alors joyeux anniversaire. amiin koor ko Diallo. nee na xamu ko gaa. nee na gaa xamu ko. mais souhaité na ko joyeux anniversaire. boo déggee ñuy souhaité nit joyeux anniversaire kay boo xamul it ñaanal yàlla mu gudd fan wala. ñaanal leen ma ko gudd fan wér gu yaram wér ak wér le waaw. Korko Diallo également xale bu ndaw la nag 18e arrondissement doomu Pape Bokar Diallo. inconditionnel bu matinal joyeux anniversaire xale bu ndaw la yàlla guddal fanam. ay ca tey jii nag kan moo yëg ci kaw turbine bi wala ñan ñoo yëg ci kaw turbine bi. waa Benno ñoo yëg ci kaw turbine bi. xamaguñu kuy seen candidat. non xam nañ ko wallaay xam naa ku si nekk sa candidat rek. ah déedéet ñoom xamaguñu ko de. ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. nee nañu diw. ñii bokk Benno Bokk Yaakaar. nee nañu Amadou Ba mooy seen candidat ñeneen ñi ne bëgguñu génn nañu am na ñu des ci suuf nag bëgguñu waaye waxuñu xam naa loolu am na ci Benno sur une mauvaise pente en tout cas fii ñu toll nii daal ñoom mouvance présidentielle bi daanaka kenn wóoruwul sa morom ñoom ñu nekk biir Benno Bokk Yaakaar kenn wóoluwul sa morom ndax dañu jàpp ne mbiri làmbi golo la ku jóg daan. mos na maa gis lii. aarenu Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii. kenn nangu ta jóg sa siège bi ragal nga ne boo jóg di daan. en tout cas fit a ngi xaali yoonam de Mamadou. ah. fit mi ngi xaali yoonam fit. am na ñu fit dañu ngi tegu ci yoon bi dañoo ngi xaar nag li ci kanam raw li gët en tout cas tribune yéene kaay ne fu mu nekk nii daal liy xeeñ ci biir Benno Bokk Yaakaar neexul benn yoon. tribune yéene kaay ba tey dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. manifestation yi nga xam ne jot na fi jaar ñii nga xam ne ñoo ci yàqule ñii amoon seen i boutique gaa ñi profité sa dugg sa caxatee ko. ña nga xam ne agressé nañu leen ba ci baar boobee nga xam ne xale fekk nañ fa xale yu jigéen ñi sàkku leen ci manifestation yi am na fi waaw xam nga war nañ leen daam ña ñu fa fekkoon ña nga xam ne dañu Auchan yi nga xam ne dajji nañu leen ñiñ ci faat nee nañ ba fii ana lu enquête bi wax waaw lañ fi waxoon ana fu ñu si toll yow lii xam nga barki démb la 50 morts yi mooy bu ñu tàmbalee ba léegi nii affaire yi fu ñu toll. ana ku leen faat. commission indépendante. dellul ci kaw tribune bi demal. ana lu ko waral tey jii ñu jékki-jékki rek toog nii pare nañ ci manifestation ñii dee nañu ñuy yàqu la ñu après pare nañ ci. en tout cas yéenekaay bi samp na laaj. où en sont les enquêtes promises ndax noonu ko diggoon procureur génnoon na fi ne enquête bi moom faaw ñu dem ci ba mu sës. xëy na nag le temps de la justice comme ni ñuy faral di waxee lay bi benn la le temps de la justice nekkul ñun suñu temps ñun ñuy justiciable. waaw parfois nag noonu lay demee. arrêté seen loolu. loolu lay dëgg le temps de la justice. du sunu temps. cour suprême ñaata dossier la fa dossier Sonko bi fekk. bari na fa ak cour d'appel. am na fa. bari na fa. bisimilah demal. en tout cas ñu des ba tey ci yéen kaay groupe des médias di tribune taalibe bi xam naa tës la après Mantoulaye ci bu doy na si ñëw. foofu gis ngeen nee na taalibe bi en tout cas daal sëriñu daaraam na mu ko doon traité neexu ko. moo tax rey na ko. waaw ni mu ko doon traité neexu ko. waaw Dakar duma ndax dafa mokkalul woon. saar ba mu doon jàng. waaw xam nga du duma taalibe bi bàyyi ba guddi ba sëriñ bi tëdd mu dem jël paaka moom it. waaw waay. xam nga ne lii. noonu dinañ ci revenir ci tës. 15 ans la am. dinañ ci revenir ci tës. ba tey ci yéene kaay bi lii tamit nuru na tës parce que benn sud africaine la daanaka 100 boules cocaïne la wanaasu. waaye génne nañ yëpp déedéet des na. génne nañ ko. 92 moo génn gum. des na ñaata. des na 100 la kay. nañ ko bàyyi mu jëfandikoo ko ci yaram bi rek. nga gis bu ci biir. gars yi tous les moyens sont bons pour mën a génne rek affaire bi. bu ci benn tojoon dee na moom personne. mais risque la les risques du métier. comme te ñoom métier liggéey du métier. am métier la ñu ko def. am na ñaari risque. métier la ñu ko def. bu paree ñu ne ko kaso ga. ba pare tëj. ne ko allez vous. Simon dafa war a changer kii fonction bi ci kër gi. nga def ko lan. mais boo waxee boo waxul yëpp ñu ne directeur de la rédaction rédacteur en chef yow da ngay wuyu. journaliste bi lu mu mënti def nee na charte bi dafa ne. lu fi waaye mënti wax fii des médias gii fii. rédacteur en chef. Simon day dem te buggaan du dem waaw loolu itam Simon doo ci wax. doy na waar de mu suturaan njabootam ci wax sax moom complice lañ ko jàppee. waaw mais. waaw léegi borom kër gi moom du dem. rédacteur en chef bi moom moo jiite. non mais. comme moom moo jiite rédaction. lire leen code de la presse information bi ci rédaction lire leen code de la presse di ngeen xam. ci rédacteur en chef bi. lépp lu soxal rédaction. lire leen code de la presse. yàlla baax na liñ fi wax nii dañ lay woo ne la. Déthié Fall. mais je reçois tellement de récriminations. laaj lay sama xarit.
360. 360 degré nee na Déthié am na Fall ay ndekete yow ba mu tourné. biñ dóoree affaire bi mu tourné. ndekete parrainage la doon uti ji dawul woon de ndekete. non sérieux dawul woon xam nga Déthié Fall da doon dox nii ni manifestation yi moom ak garde di rapproché bu mu déggee tout mu ne nii. indi oto bi nang dem dugg toog mais parrainage la doon uti ji man maa ngi doon comprendre. nee na moom pare na. nañ bàyyi de ay signature am mat na. nee na élection yi nag candidat yu sérieux yëpp dañ leen war a bàyyi ñu jàll. 152 parrain yooyu mooy parrainage. ah moom nee na matal na. waaw moo doon moom uti ay signature nangul ko ko. déedéet kon xamul luy parrainage 152 000 dafa ëppale sax. non defal naa dama ne la kon xamul luy parrainage wala daa matalul munul wax nit ñi ne li jëm ci parrainage munuma dem. matal na ba de. déedéet 152 000. waaw mais attends fichier bi ñaata la. mais nangul ko nee na matal na. non mais attends tamit non defal naa. 31 lañ la laaj. waaw maximum 0,8 ça tourne autour de 58 000 nangam. mais waaw weesu na 58 000. 58 000 plus de boo ko multiplier par 2 égale. ça te fait 100 et quelques. waaw mais parrainage bii nii. Déthié Fall tey bu nekkee ndaare moom moo war a mujjee déposer après. mu leen déposé rek de toute façon moom jàpp na ne matal na. non loolu du wax Mambay non booy wax nit ñi da nga leen wax argument bu plausible. waaw bu nit ñi mën a dégg. waaw boo mënul dem nee leen mënumaa dem mu jeex. dama ne. xam nga dama ne. oui parce que parrainage bi yombul kuy yaakaar ne dafa yomb da ngay nax sa bopp. waay déglu ma rek. déglul El Hadji. sa waay. waaw. gis nga ñu bari dinañ bàyyi. ñii dinañ tappale. ñii dinañ communiquer déglu ma expliquer la. tegi kees rek ngay gis teg ay kees rek. kese ku pare daal xam nga lan ngay def. da ngay teg sa 14 machine. dégg nga loolu woo presse bi ñu ñëw. ne leen ñu ngi nii. nga zoomé. déggoo ma de yor say document physique. génnee leen kees yi waxuma nga teg nii ay kees nii rek di dee kenn. gis nga parrainage bii. même bu doon 50 kese la yombul. déggoo ma de. di nga xëy di daw ba kii looy am. waaye laajal ñi nekk sur le terrain. am na ñoo xam ni xoolal déggoo ma yow démb rek maa ngi lay wax ne la am na ñoo xam ni. ci journaux yi mooy seen terrain. bu ñu xëyee nekk à la une de tous les journaux. mënoo dox ba gis leen. man am na ñoo xam ne bañ commencé ba léegi gisaguma leen géej. ak ñi naan seen clé USB dañ koo sàccam. non bokk naa si ñoom. yow dama ne la même régime bi en place dañoo am ay problème pour waaw ñoom dinañ ci ñëw ci commentaire yi. yeggal leen kaawu Déthié nii. kaawu Déthié dinañ ci ñëw de. kaawu Déthié dinañ ci ñëw ci commentaire yi parce que Déthié nee na matal na. léegi nañ bàyyi ji nga xam ne comme moom dem na ci terrain bi ut na ba pare li des dañ ko bàyyeef ñi si des. politique terrain la. dox jamono joojee. am ñoo xam ne si journaux yi lañ ko bëgg a téye rek. jamono joojee Doura. oui. mi ngi noggatu nag Mame Boye Diao. Doura mi ngi noggatu Mame Boye Diao ca Kolda. parce que nag. Mame Boye mënul dajale ay signature am dajale ba rek ci clé USB. waa ji jël ko. non man effort bi laa joxe en attendant di gis démentir. woy ma loolu noonu taxawul. waaw dama seen cirque yi ñuy joué ci kanamu sénégalais yi ñoom bu ñu fontoo nit ñi. Mamadou Fofana teg ngaa réglé fii du grande gueule ah. attends léegi kon lii yëpp ay film yu ñu teg la nii. non ay film la kay. pour lan noonu teg film bi pour. mais yow Adama Fall dina jël clé ñëw ne la woy clé baa ngi nii rek nga gëm ne ne mbirum clé woy parrain Mame Boye Diao daa war a dellu si waat Mame Boye Diao bu bëggee dellu si na gàddu ay bagages am dellu fa mu nekkoon. loolooy wax ji te bàyyi naan yóbbu nañ sama clé yóbbu nañ. naan sama non moom weddi nee na moom kii lu waaye waa ji nee na. Mame Boye bu leen waxee ne matal na parrainage amul parce que clé baa ngi nii te signature yi sax ak acte boobu li ci gën a ñaaw xam nga moom mooy lan yow nan nga mën a taxawee ci kanamu sénégalais yi ñu jël la vidéo nga naan clé jàmbur laa yóbbu mais quand même c'est extraordinaire sa bopp c'est du vol. dina mel ni kii sëñ noonu. waaw. bu dee ni ñu ko waxee noonu la amee. non seulement naa la porter plainte. mais naa dem DGE récupérer beneen clé. waaw mu jeex. bu dee ni ñu ko waxee noonu la amee. waaye nee nañ clé ba dara newu ca. waaw sëñ kii nu mu tudd. kan sëñ nu mu tudd kii woon candidat bi. kii Pape Djibril Fall non Djibril Fall c'est ça. Pape Djibril Fall ah moom ak kii ku jigéen ki. am sa souci bi lii lañ jotoon di samay signature dama la ko joxoon nga jël ka nga daa wax moom samay signature fu mu nekk même scénario day doon. nee na kat delloo ma samay xoolal clé ba dem na. moo dama ne bàyyi leen journaux yi te wàcc sur le terrain. mooy dëgg nag. am na ñoo xam ne seen politique yëpp xam nga fan lañ ko bëgg a wékk. xam nga fu ñu ko bëgg a wékk. ci virtuel bi. mënul ne. wallaahi bo bi réseaux sociaux. waaw mais waxuma loolu mais dama ne. gis nga conseil constitutionnel lu daaw bii. conseil constitutionnel lu daaw. résultat yëpp ñu ngi nii sama téléphone bi. am na ñoo xam ne fi ñu wax ne fa lañ dëkk.
comme ça yow tey nga dëkk Ndar. wala nga dëkk Géejawaay. wala nga dëkk Dakar ci boobu. amuñ fa parrainage. laaj ma ñaata lañ fa amuñu carburant bi sax. ay 125 cartes d'identité. dégg nga loolu. te yow foofu ngay voté foofu mooy sa fief. amuñu sax carburant bi. en tout cas gëm sa bopp. box boobu li nekkoon Khalifa Sall Barthélémy Dias nee nañu wax fa dëgg ko parewu ñoom pare nañu. nañu tëgg combat bi rek ñii mën a bëre ñii mënul bëre dem toog xaar. parce que foofu la ñu toll. li mu dajale ci ay pare. mais am na. moom dajale na. non xaw ma ndax dañ ko valider wala duñ ko valider. dañ ko valider nag. dama ne. nee nañ jàppale waa Kër Massar amuñu sax infrastructure yu. bés bi la jour yu baax. moo fa lañ ñëw ci entretien bi nga xam ne def na ko wax Malick Gakou ci boppam nee na avec la Sénat ce qui se passe ne nous rassure pas comme xelam dawul ak Sénat bi lu ñu gis nii. Malick Gakou nee na tey na xel de nañ ci bàyyi xel bu baax. Sénat bi nee na moom ci boppam moom Malick Gakou wax fa dëgg neex yàlla nag booy xool arène politique bi fii ci réewum Sénégal. arène politique bi booy xool fii. liñ naan école boo gis am na directeur. waaye arène politique bii. moom mooy seen kàngam. nee na boo xoolee profil am. background bi comme Mamadou Fofana nu mu ko waxee. nee na loolee rek tax na mu jiitu candidat yi. nee na profil bu baax. ku doon ni kër laa temps yi. mënoo ci non bi bul wax. mënoo ci wax. ku doon ni kër laa waaw. Malamine Fall mi ngi ci def liggéey bu am solo. nee na moom ci boppam wax fa dëgg neex yàlla. xool politique gu ndoowul ak benn. xale. lambitu politique yi nekk ci réew mi. uyul kii élage uyul kii. uyul kii am na lu mu ci wax Yacine. am na lu mu ci wax kii nga xam ne nag moom mooy Malick kii nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko xam nga dañu ko transféré ce Cap Manuel donc nag yóbbuwaat nañu koy avocat am ñu ngay ñaxtu nee nañu dañu ko enlever ndax nag avec tiiruñu kenn dañoo jékki-jékki rek jël yóbbu te loolu nag metti na leen lool ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi Ousmane Sonko maître Ciré Clédor Ly daanaka am na la mu ca wax. Mambay nag yaa aussi le minimum nag dañu waxante dëgg. moo di. mais loi bi sax dafa ne yow bu ñu la wooyee yow police yow nga ñëw yow. am nga sañ-sañ nga ne doo wax tant que sa avocat ñëw. ok loolu am wax kese waxoontuma laa nag ñu lay jëlee yow lu toll ni hôpital di la yóbbu ba ca kaso. te sa avocat yóbbu. administration bu pénitentiaire yi ñoom andi génn nañu communiqué. ñu ne médecin bi moo ne. nee na yëgle nañ ko. médecin bi nekkul avocat wu Sonko ay avocat am lañ wax. dañoo war a yëg. demal mi ngi nii maître Ciré Clédor Ly. waaw transfert de Sonko à la prison du Cap Manuel. Ciré Clédor Ly ci boppam nee na wax fa dëgg teguñu ko fenn. dañ koo enlever nit ki boo koy jëlee ci bërëb di ko yóbbuwaat ci bërëb wala di ko yóbbu ci feneen. da ngay yëglu. parce que nag dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. mu ngi noonu lu ñu doon waxtaanee sànq mën daal dëkk bi nekkate ay clé USB la ak ay parrainage yi naaw ay signature yi ñuy xëccoo. Duuraa ngi noggatu kii nga xam ne moom mooy Mame Boye Diao ca Kolda. waaw mais Duuraa nan lay mën a noggatu. Amadou Ba mi Mame Diao ngay noggatu kat. ah déedéet. moom moo liggéey liggéey non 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 bàyyi la moo noggatu. da ko noggatu nag. déedéet ma xam ne dëgg. Mame Boye moo leen noggatu. Mame Boye kay noggatul moom jël nañu keneen. kaay ma waaye déglu ma moo leen gagné élection. Macky Sall dafa ngemb candidat. Mame Boye ne ko d'accorduma ci. mu ne leen acca bisimilah que le meilleur gagne. ñu dem ñu dem. waaw mais en tout cas fu mu nekk nii daal. y a pas de noggatu. Mame Boye nan ko noggatoo. Duuraa daal mi ngi ree moom. 8 heures Mame Boye mi ngi koy jéem a lijjanti. 8 heures. moo def wala deful. di ci kanam raw li noonu ci kaw. Anta Babacar. xale waa Casamance Aline Sitoé. Anta Aline Sitoé. xale baa ngi noonu. nii ngeen def ba mbokk fi. ah kan ci. kan nay wër rek. non Anta day bokk oui ay Anta ngi ci terrain bi de. Anta ngi ci terrain bi de Yacine dama ne la Anta ngi ci élection terrain présidentielle kenn ana ko Odia toog ci télé yi. Anta de mi ngi wër moom. ana Odia koy dem wax dëgg yàlla. naam di nga wax waaye di nga wàcc sur le terrain di dox. ana Odia Anta lañ fi gis muy dox. borom arc daal mi ngi wax Bougane Gueye Dany Malick Gakou. oui ak Amadou Ba. waaw te kooku sax ñoom xam nañ ne du dem. léegi ñu indi Macky. son directeur de campagne mais kon Déthié fan nga jëlee 152 000 yi Amadou. génnuñu Ndakaaru gii seen VDN bi génnuñu ko. ah. déggoo ma de. Simon nee na heure bi doon. Mame Mbaye je t'avais pris 1 minute. delloo naa la si 1 minute on est à 8h01 kële ba dem na. xooloo Odia yow kële bi. kële ba moom dem na moom waa di nee na ko sàccee. waa taxaw nee nañ seen yoon non mais li ñu wax loolu mooy dëgg la. monsieur le maire report élection yi moom. aywa ana li gën a fës si xibaar yi Mame Mbaye Ndiaye. suñu xarit bi dafa waaw ñu ngi sargal tey Medina. xam nga moom Medina la bokk. dëgg la. waaw tey maire Bamba Fall daf koy sargal. waaw dina def lu rafet waaw délégation Tapati. waaw incha allah danañ dem. man délégation Bamba Fall. aywa waaw Bamba Fall moom xam nga moom délégation. aywa angata Bamba partout Bamba. angata Mame Mbaye. délégation.
Tapha Tine bi da ngay def. waaw incha allah. très bien la ca gën a fës moo di ministre de la justice bi nga xam ne mu ngay confirmer transfèrement bu détenu bi di Ousmane Sonko ca Cap Manuel. loolee nag xam ngeen ne kon si sàkkuteefug médecin traitant bu Ousmane Sonko en tout cas andi nañ ci ay leeral ay précisions yu nga xam ne dañu ko génne gannaaw ba avocat bu Ousmane Sonko bi di maître Ciré Clédor Ly di ñaawlu anam ganu ko yóbboo te yëgluunu nee nañ loolee enlèvement la nu ko tuddee. daañu waxtaanee kon wàllu politique Déthié Fall nee na utum signature yi daanaka matal na sëkk kon la sa des dana ko bàyyi ña sa des jamono joojee nga xam ne waa mouvement gëm sa bopp ñi ngay wéy di ut signature ba léegi ndax nag ña nga woon ca Kër Massar ni ki démb banlieue yëpp Dakaaru Njaay foofee profité nañu sa ngir na becc seen boolu jàmbat ndax lanu manqué moo bari daañu waxtaanee kon xeexu màngaan gi ak njiitu réew mi président Macky Sall